ñoo ngi sant bu baax kon alhamdulilah thème bi nga xamante ni wax ngeen ne moom lañ fi bëgg a def am na solo lool muy alquran ak Serigne Touba ku ne xam na ne weer wi ñu nekk di weeru koor mooy weeru alquran moo tax kon mag ñu bari tudde woon ko weeru Serigne Touba ndax Serigne Touba léppam alquran la woon alquran ci weeru koor lañ ko wàccee comme ni nga xamante ni noonu la ko yàlla subhanahu wa taala waxee alquran waxtu weer wu nekk lañ koy dundal waaye ci weeru koor ci la raw gis ngeen weeru koor danañuy nekk di ko naafila danañ yokk li nga xam ne ñu ngi ko doon jàng ak yeneen yi nga xam ne xew na ci lépp kon weer wu tedd la tànn ngeen nag li nga xam ne moo gën a baax ci weer wi ngeen di ko ci waxtaane muy Serigne Touba ak alquran alxuraan am na doole lool am na solo ndax melo la wu bokk ci melokaanu suñu borom dëgg-dëgg alxuraan ku ko bëgg a xam mooy lan mooy kàddu yi nga xam ne dañ koo wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu koy jaamoo yàlla ndax jàng gi rek ak jaamu yàlla la muy loo xam ne ni dañ koo wàcce yonent bi dañ ko yàlla da ko wàcce ci moom ngir ijaaz mooy loo xamante ni kenn mënu ko andi kenn mënu ko lafzun munazzalun ala muhammadi min ajli al-i'jaazi wa taabudi loolu mooy xaddub alxuraan kon melo la bokk ci melokaan suñu borom yi moo gën lu dul moom ndax yàlla subhaanahu wa taala même leen wax ne aw melo la bokk ci moom moo tax alxuraan ñu fonk ko ci lool tax na ba kenn du ko jiital kenn du jël dara di ko jiital ci moom moom mooy li nga xam ne rek moo jiitu ci moom mooy téere bi nga xam ne làmboo na xam-xamu ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi mooy téere bi nga xam ne li nga soxla lépp suñ diine mi ngi ci mooy téere bi nga xam ne bi mu matee sëkk amut kenn ku ci mën a yokk lenn wala ku ci mën a wàññi lenn day mel ne daal diir bi nga xam ne jox nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jibril jox ko muy at yooyu ñaar fukki at ak nangam yooyu rek ba ci la mate sëkk lépp luñ ci mat a defit def nañ ko ci mooy benn téere bi nga xam ne képp koo xamante ni kenn du ko laal ca jàppoo maanaam ku laab rek moo koy jëfandikoo ku ci dëggan lu bare bari ku ko ci def yàlla tubbi sax mën na la cay fekk muy al téere boobu mooy doyadal gum mën a doon rek ci alxuraan loolu alxuraan rek la ko yàlla defee sëñ Touba ak alxuraan sëñ Touba dëggam mooy alxuraan maanaam li Aïcha waxoon biñ ko laajee jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane kaana xuluquhu alquran yarda bi ridaahu wa yasxatu bi saxatihi mooy yonent bi jikkoom dëgg-dëgg mooy alxuraan lépp loo melokaan wu alxuraan andi di ci bëgg di ko bëgg yonent bi daana ko def lépp lu muy moytandikulu it yonent bi daana ko moytandikulu sëñ Touba mën ngaa wax loolu ci moom léppam alxuraan la ci la tàmbalee ci la yam doy na sëkk ñi ko xam dëgg ca miin ko dañuy xam ne alxuraan sax moom la mujjoon def ak wér doom ba nga xam ne amutoon laneen lu muy def mooy alxuraan la daan jàng guddi moom la doon jàng bëccëg amulu ko woon fu mu ko yemee lépp loo xamante ni liggéeyal nañ ci alxuraan it fas def na ko comme ni nga xam ne dana leer ci yéen lool gis ngeen fi mu tàmbalee ci alxuraan moom Sëñ Tuubaa ak alxuraan mokkal ko niñ ko war a mokkale jàng ahkaamu alquran yëpp yi ci aju tajwid rasm jàng téere tafsir yi ba ñaw ci lool bu ngeen gisee ñi nga xam ne bind na ñëpp Serigne Touba loolu la ñuy wax boo demee ci Muhammad ibn Ubayd ar-Rahman al-Alawi loolu la wax dane sëriñam muy Serigne Touba mokkal na alquran dégg na ko jàng na tajwid dem na ba nga xam ne xam-xamu ñu jiitu woon ak ñu mujj ñëpp dajal na ko ci alquran boo demee ci Serigne Basiru ci Minanul Baaxil Xadim noonu la ko waxee nee na sëñ bi de lim xam ci alxuraan lim xam ci xam-xamu alxuraan tajwid tafsir nee na musta gis kenn ku ko xam day mel ne mooy cosaanu loolu kon yàlla noonu la ko maye woon ni mu ko maye woon alxuraan ni la ko maye woon nit xam-xamu alxuraan wahab liya ta'wila wa tafsira wa liya yassiranhuma taysira allimni tasi wala allamani ta'wila wa tafsira taalima man anni tawal masira kon day mel ne ñaan na yàlla ne ko yàlla na ko may alxuraan ak tafsir waaye wax na ne it ginnaaw bi yàlla may na ko tax na ba lim bàyyi ci alxuraan bari na lool téere tafsir yi rek jàng na ko bind na ko xam ngeen tafsirul Jalalayn bi nga xam ne gis ngeen ko xam ngeen ko lool yaakaar na lool ci bagage yi maam Cheikh Ibra Fall ci la bokkoon xam naa ci bagage yi moomoon ci la bokk sëñ Touba moo ko bind ci loxoom loolu lu muy tegtale mooy jàngoon na ko xëy na sax ñu bari dañoo jàpp ne jamono yam koy jàng moom la ko bindoon boo ko xoolee tafsir boobu genn wàll gi moom la sëñ bi bind tafsir yëpp it soloo nañ ko ci sëñ Touba amoon naa kenn suñu waajur yi koo xam ne ci bagaasam bokkoon na ci téere bi ñuy wax Zahabu Ibris Cheikh Mahamad Yadaali moo ko taalif ci tafsirul alquran
waaye zahab la boo xamante ni ba tey Serigne Touba moo ko fi bàyyi woon nga xam ne macha allah kii maan la lool lu baree bari sax ca zahab ba mooy ci peggaan yi moom Serigne Touba mooy ki nga xam ne moo ko ci bind. loolu loo ciy déggee mooy Serigne Touba kon xamoon na xam-xamu alxuraan lool waaye ba tey xamoon na xam-xamu tafsir lool bi nga xamante ni mi ngi ñuy leeral xam-xam yi nga xamante ni moo gën dañoo wax ne xam-xam yi gën mooy wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qurani summa alxadiisu qaalahu daymaani mooy dane xam-xam yi nga xamante ni moo gën mooy xam-xamu tawxid waaye nag bi nga xamante ni tawxid jàll na tafsir moo ci topp bi nga xamante ni loolu jàll na mooy li nga xamante ni moom la ñuy wax tafsir mooy li nga xamante ni moo ci topp. waaw kon sëñ bi xamal nañu ne xam-xam bi gën mooy tawxid bi mu jàllee xam-xamu tafsir la ci topp bi mu paree teg ci doog cee teg yeneen xam-xam yi foofu rek liñ fi war a taxawee tuuti xool ko mooy war nañoo xam ne lii ñuy faral ñu bare di ko wax di sikkal tafsir ak di wane ne ab murid du tafsir loolu kenn waru ko wax kenn waru ko jëme kaw. tafsir xam-xam la bu bokk ci xam-xam yi sëñ Touba nee na bokk na ci xam-xam yi nga xamante ni moo gën kon kenn waru koo sikkal wala yu mel noonu maa ngi ciy dégg lu am solo loo xamante ni genn kilifa moo ko waxoon defe naa sëñ Abibu Mbàkke mu baax mi moom la ko laajoon imaam nee na da ko laajoon ne ko tafsir ndax ab taalibe bi dana ko def nee na mu wax ko ba daaneel li mu koy tontu ne ko waaye nag da ngeen di jaawale fu ngeen toll tafsir alquran ak leer téere tafsir yi loolu nag xam ngeen ne du benn nit ñii nag li ñuy def liir téere tafsir yi la mooy li nga xamante ni sëñ Tuubaa bàyyil nañu zahab ibris bàyyil nañu xeeti façon tafsir yëpp kon nañ fonk alxuraan waaye nag nañ fonk xam-xamu alxuraan bu baax a baax nekk di xool téere tafsir yi nekk di ko liir bokkut ak ñu naan la yaa ngi tafsir alxuraan wala déet fonkoon na alxuraan ba bu ko daan jàng ñi ko xamoon ca fekkee ko dañ daan wax ne day mel ne rek wax yu mi ngi wàcc borom xam-xam bu ñu daan wax muxtaar wul ublul alxaaji gis naa kum nettali kum daan jàngal sëñ Moustapha Lay nee na dana ko waxal ma xam naa am na mu ko laaj sëñ Touba mu ne ko sëñ Touba rek yéem na ma ndax bu daan jàng alxuraan di ko tari ka annal waxee yanzil mooy dafa mel ne da koy jànge ni ko Jibril wàcce woon loolu xam ngeen ne yéemu na kon nañu sonn ci alxuraan waaye nag nañu sonnit ci di ko jàng niñ ko war a jànge xam ngeen ne danañ wax ci kanam li nga xam ne sëñ bi wax na ko ne laaye benn boo xamante ni tadabbur nga ko settantal ko moo gën xatmu alxuraan boo xam ne da nga koo jàng ca settantaloo ko wa ayatun waxidatun tudubbirat fiha tafuuxu xatmatan minhu xalat fonkoon gu sëñ bi fonkoon alxuraan taxoon na ba saxaloon ay daaray alxuraan yu mag a mag defe naa ku nekk fii ci kër sëñ Masamba loolu warul laa jaaxal da ngay xam ne sëñ Masamba amoon na ci taxawaay bu kawe ci alxuraan donte sax nit ñi dañuy jàpp rek ne ci xasaayid yi ak ci yeneen bind yi ci la gënoon fonk waaye nag alxuraan bokk na ci li nga xamante ni sonnoon na ci loolu daana nekk ci daaray kaamil yi daana ci liggéey lu bari sëñ bi taxawaloon na daara ju baax ju mag a mag ci ndaam daara ja góor lañ fa doon jàngal ak jigéen soxnaam yi njabootam gi ba ci taalibe mi ñu ko doon jox góor ak jigéen ku ci nekk da nga doon jàng alxuraan noonu la ko taxawale woon it ci yeneen béréb yu bare bari kon day mel ne kuñ ko mosaa jox lim liy njëkk a def ci yow mooy dem jàngale alxuraan am na beneen phénomène boo xam ne bariwutoon ñu ko doon def mooy bind ay téere sëñ bi deflu na ci loo xamante ne lu bare bari la mooy bind kaamil waxuma la kaamil yi mu bind moom sëñ bi waaye bindulu na ko lu bare loo xam ne jàpp naa ne kenn musu koo def da ngeen am na mbooloom ci ñim nekkaloon ñoom lañ tudde woon nu saaxul masaaxif yi ñooñu bari woon nañ lool ay naar amoon nañ ci ay wolof amoon nañ ci góor daanañ ko bindal jigéen daanañ ko bindal boo demoon tey Mauritanie dëkk yëpp wala fii waa Garak waa faneen ñoom ñëpp ku ci nekk rek daa nga ko bindal alxuraan gis naa man mii rek ci kaamil yi nga xam ne bindal nañ leen ko moo boo xamante ni borom penc mi sëñ mu Sàmba moo ko bind nga xam ne comme li ma leen wax léegi rek moom liggéeyam mi ngi woon ci xasaayid waaye nag alxuraan ji amoon na ci doole lool bind na ci lu bare bari defal fonkoon na lool bindkati kaamil yi lool ñi ko daan bindal kaamil yi ñu bari sax danañuy laajte lan lay jariñ lool bind téere yi sëñ bi lim ci bind lu bari na lool bindul na ci lu bari jënd na ci lu bare bari dañuy fàttaliku ne benn bis wax nañ ne mos naa xëy benn bis jënd lu mat juróom ñetti téeméeri téere yoo xam ne dañ koo móol bu wala ceeg li ko naar yi doon bindal li ko Sénégal yi doon bindal waaye loolu ku ne xam na ne njariñam bari na bokk na ci fonk alxuraan bokk na ci fonk niti alxuraan yi bokk na ci it xëy na daan ko tasaare di ko jox yenn nit ñi nga xamante ni daanañ ko jëfandikoo kon loolu daana ko def am na ci solo ñi ngi wax rek ne ku ko daan bindal alxuraan ku daan wax Mouhamad Fall Ndóob ca Garak ca Mauritanie ndeysaan xam naa yàgg yee bind tax ba bët yi xaw a gëmmu waaye bi mu ñëwee wax ko sëñ bi nag kat jaaxle naa ndax li nga may liggéeyee loo mënatuma cee sori ndax ñàkk a gis sëñ bi dana ko mukk ci àdduna du fi amee
jël ab kaas di ko ci ñaanal moom Mouhamad Fall Ndoob nee na mi ngi fàttaliku li ci sëñ bi ñaan bokk na ci fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma hadid waaye bi mu nee ko tëf nee na dafa tàmbalee gis Mouhamad Fall Ndoob moom bi mu faatoo yàggut 1971 man xaw ma ko waaye xam naa ay doomam waaye loolu loo ciy déggee rek sëñ bi fonkoon alxuraan niki noonu ba tey noonu la fonke woon ñi nga xamante ni ñoo ko daan bindal bindulu gi alxuraan bari na lu mu ci bind def ci lu yéemu lu bari alxuraan rek la daan jógal nit bu ko jubsee comme ni ñuy def nga ngir màggal nit nga jógal ko waaye sëñ bi ku yor alxuraan boo musaa ñëw naar yi dañ ko daan nett lu bari boo ko jubee mu ne sajjat jóg taxaw jël téere bi kaamil bi lay jubloo màggal nee nañ daana ci yokku léegi ne marhaban bi xaamili kitaabi rabbil alamin mooy maa ngi dalal ki nga xamante ni moo yor téere bi yàlla bi foon téere bi mooy def teggi niñ baaxoo def ci téere daa di lay yeewi ci saasa daan lay jox lu am solo képp koo xamante ni mos nga koo bindal téere xissa bu yéewam boo xam ne sëñ Mad Lamin Jóob Dagana nettali na ko nee na mi ngi fàttaliku ci kooruk sëñ bi 1924 ci njaareem ca koor gi ñu ngi ci ñaar fukkeel fan ak juróom-benn sëñ bi jékki-jékki génn kayit yu bari ak daag li muy àndal ne daal li ma bëgg mooy bala ñoo wax taafeer na kaamil bi noppi séddale kayit yi nee na ci mbooloo ñëpp jël di bind li ko gën a yéem nee na ñetti fan bind nañ ci kaamil bu mu rafet lool sëñ bi bég ci lool ba mu noppee bég lool di sant yàlla ne leen xanaa de mosu leen a gis ku def lu mel nii mooy sama kaamil bu gaaw ni bu ñu bind ci ñetti fan ak ci condition yi ngeen ko bind ñu ne ko mukk mu neexal leen bégal leen wax leen lu bare bari bokk na ci li mu leen wax inni laa udiu amala amilin minkum loolu xam ngeen ne rëy na lool amoon nañ leen ci suñuy mbokk yu ñu jege ñett ñu bokk ndeeg bàyyi kenn ki mu sama waajur la mos nañ koo indi xam naa ci at yu mujj yooyu la du sori 1920 nangam 21 wala yooyu bindal koy kaamil ñoom ñett ñëpp bég na lool ba ka leen indi seen waajur wa leen indi muy sëñ Aafi Buso dane ko sa ñetti doom yi fa nga leen yare seytaane àggu fa waaye sëñ Tuubaa li ko bég la woon mooy kaamil yi ay gone indi waxoon na wax yu bare am na gan ko gën a si woon ci bis booba mu ne ko de baa xam nga ne sama gone yi ma am de wuute naag gone yi ci des lool béggoon na lool joxal leen alal ju bare bari ñoom gone yi ci ñooñ ay gone lañ booba yemut ci loolu jëlaat kayit ak daane leen bu ngeen demee ngeen daal di dem leen daal di bindi nga xam ne kon day mel ne loolu kon liggéey la woon boo xam ne dafa bëggoon muy continuer tax na ba bindkat yi bari woon lool wax naa leen ne sëñ Masamba mi bokkoon na ci sëñ Mad Lamin Jóob Dagana nee na day wax ne lu ko yéem mos na am na période boo xam ne xam naa du sori 1924 googu muy xool ñiy bindal sëñ Touba seenub lim dafa tolloo woon ak ñi nga xam ne ñoo daan bindal yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñi ñu tudde woon ak katabatul wahyi loolu xawoon na def sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ab jël ba mu wayoon ko way yu siiw wa billazina baayahu xayral xadim wa katabu lahu wa ardawul xadim commencé indi seeni tur kenn par kenn bu ngeen di fàttaliku it suñ mbokk yu baax yi muy waa Përi Njaay ñu fonk alxuraan ñu yàgg ci diine sëñ Touba mos na cee dajale benn famille ñoo xam ne mos naa wax ne dafa bëgg benn famille ñu bokk ci benn famille bindal ko kaamil ci diir bu gàtt ci ñoom ñooñu ci la amee woon mooy waa Përi Njaay ñooñu xam ngeen ne suñu mbokk la nit ñu baax a baax la lu nekk it def na ko ci alxuraan borom xam-xam ci Mauritanie nekkoon ci taalibeem ñu ko daan wax Muhammad ibnu Ijfaaqa Omar andiloon na ko kaamil bu mu ko bindaloon kaamil bu rafet lool xam nga moom lu ëpp kaamil ci la doon liggéeyloo nit ñi nii ñu mel ñun yor ay tool di baylu ak def ak nangam waaye boo ko seetloo day mel ne ñëpp ci ñum daan tarbiya daan leen liggéeyloo ci alxuraan leen daan liggéeyloo Muhammad ibnu Ijfaaqa Omar day nettali ne bi mu ñëwee jox sëñ bi kaamil bi sëñ bi ne ko kaamil bi rafet na lool ne ko waaye daal kaafuk nasuuma zukkiru kaaf gi de mi ngi jàmbat nee na da nga ko fàtte sadda ndeysaan ñu ubbi kaamil ba xool ko noonu fekk mooy mel noonu kon day mel ne sëñ bi fonk na alxuraan waaye may yu nekkit rek yàlla may na ko ci alxuraan amaat beneen lu bees lu mu def ci alxuraan loo xam ne bëriwut luñ koy gis ba léegi mooy kuréelu daaray kaamil ku ne daaray kaamil nekk sëñ Masamba defe naa sa xel da nga xam li may wax bu baax a baax sëñ Masamba musta tàggoog daaray kaamil yi yëpp fu mu mos a nekk sëñ Touba nekk daana bokk ci ñi daan jiite daaray kaamil yi foofu daaray kaamil mooy lan lu sëñ Touba kere la loo xam ne amutoon wala boog xamuñ ko woon mooy mbooloo mooy jël ñaar fukki nit ak juróom-ñett lay doon léeg-léeg li ci gën a bari seen yitte mooy wàcce alxuraan képp duñu am beneen yitte sëñ Touba mi ngi ca amee woon ndigal ca gànnaar la ko tàmbalee woon yaakaar naa nag ci mujj gànnaar xam naa xumaag lay doon nga xam ne mbooloo la dajale woon ñaar fukki nit ak juróom-ñett seen yitte mooy bis bu set rek ñu jàng ñeenti kaamil ñaari kaamil benn ci suba si benn bi ci yor gi ñaari ci desit day continuer benn bi ci bëccëg bi benn bi dem ba ci ngoon gi daana ko séddale am na kaamil boo xam ne daan wax ne nañ ko ci ñaanal am na kaamil boo xam ne da daan wax ne day leen ci ñaanal seen bopp am na ci beneen kaamil boo xamante ni da daan wax ne nañ ci ñaanal ñëpp muy lu am solo muy lu yéemu loo xamante ni dañ ne sëñ Touba mooy ki nga xam ne mooy ki ko njëkk a def muy
mbooloo mi nga xamante ni ñooy wàcce kaamil loola ca gànnaar la tàmbale woon. dañuy wax ne kuñ daan wax sëñ Moor Kuna Mbàkke nekkoon mag mu baax a baax ca jege woon sëñ Touba bokk na ci ñi ko jiite woon. sëñ Ibra Fari Mbàkke bokk na ci ñi ko jiite woon. niki noonu ba tey bi fi sëñ Touba jógee ba ni mu ñëwee ci Jolof it noonu la continuer mooy kaamil yooyu mi ngi continuer mooy mbooloo moom nga xam ne ñi ngi wàcce kaamil yi bokk na ci ñi ko fa jiite woon sëñ Amsatu Jaxate niki noonu ba tey sëñ Afi Ñang bokk na ci ñi ko fa jiite woon. waaye ba tey noonu la sëñ Touba woye woon ñi nga xam ne ñoo ko daan jàngal kaamil yooyu bi mu nekkee njaareem sëñ Muxtaar Jaane bokk na ci ñi ko jiite woon sëñ ma jëmbu si la ba tey bokk na ci ñi ko fa jiite woon. ginnaaw bi nga xamante ni ñëw nañ ba indi ko Touba it noonu la kaamil yi continué woon mooy mbooloo bi nga xam ne ñooy wàcce kaamil yi ba nga li nga xamante ni agsi nañ tey jii ca xam ngeen ne bu dee ca Touba sëñ Afe Ñang jiite na ko fa sëñ Njoogu Mbàkke jiite na ko fa sunu baay bu baax bu ñu daan wax maam Sam Mbàkke jiite na ko fa doomi sëñ Mbàkke Soxna. kon daal day mel ne phénomène la bu yéemu bu bees boo xamante ni Serigne Touba bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a def mooy mbooloo moo xam ne seen yéene mooy wàcce kaamil rek suba ak ngoon. loolu kon li muy dëggal rek mooy li sëñ Touba wax ne téere ci lañ koy donne waaye kenn du ko donn ci leneen bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawruusi. niki noonu ba tey njabootu sëñ Touba gi ngir xam ne sëñ Touba alxuraan la fonkoon tax na bañ jéem ko ci roy bu baax. gis ngeen ñu baree bari ci njabootu sëñ Touba gi lañ liggéey ci alxuraan boo dee xool da nga gis kaamil bu sëñ Modou Moustapha bind da nga gis kaamil bu sëñ Fàllu bind kaamil yu baree bari sax da nga gis doomi sëñ Touba yëpp kaamil yu ñu bind ba ci sax doomam yu jigéen ñi da nga gis kaamil yu ñu bind soxna Jóob Mbàkke kaamilam gis ngeen ko soxna May Munatul Kubra gis ngeen kaamilam ba ci doomam yi ci des yëpp soxna Moomi soxna May ñoom ñëpp ku ci nekk bind nga kaamil day mel ne dañ ko niru seen waajur woowu dañ koy roy ci loolu waaye niñ ko bi doon bindee it noonu lañ ko fonke woon a waqafe di ko jàng fuñ toll guddeeg bëccëg. njabootuk sëñ Touba gi xam ne sëñ Touba fonkoon na alxuraan tax na ba lu daw yaram lu ñu nettali bi fi sëñ bi doog a jógee mbokk yëpp mooy wàkk sëñ Touba yëpp toog nañ diir bu yàgg ci barab bi lañ daan nekk ci barabu sëñ Touba dañoo mel ni ku koy wettali si. dañuy wax ne sëñ Masamba mii sax ña fa njëkk a ñëw jot naa ne seet ci waruwaayam moo leen fa indi nga xam ne seen yitte mooy jàng alxuraan bu semaine bu njëkk bi surtout. sëñ Fàllu mii nee nañ bokk na ci ñi fa daan nekk bis bu set nga xëy daana wàcce kaamil ak mbooloo mu baree bari ci mbokk yi ak ci ñi nga xam ne mokkal nañ alxuraan jëlewoon nañ ci jële bu mag a mag loolu ñoom liñ ci jublu ngir xam ne sëñ Touba alxuraan rek la gënoon a bëgg. nit a nga ma doon nettali lu yéemu ngir teraanga yi ñu doon andi ak lekk yu bari am ci ñu doon andi lekk sëñ ma Sàmba am na ci koo xam ne ba mu ñëwee yor ay lekk dana ko sottil rek suuf fii ne daal jàpp naa ne suuf attan na lu nekk waaye loolu li mu bëgg a wax mooy xaala ko dikkal mooy suuf ci daal comme gas nañ ko dugal ci sëñ bi lu ci nekk war nañ ko fee mën a def jël la ko waxee woon loolu booba sonn na ci lool booba ñam yu baree bari ca nga ya nga xam ne ñu ngi ko fa doon def jamono yooyu bokk na ci ñi nga xamante ni moo ko fa daan andi wala sax jàpp naa ne moo jiite woon ci ñu ko fa doon andi ñoom liñ ci jubloon booba rek ngir xam ne sëñ Touba fonk na alxuraan moo tax liñ ko jubloo woon a bëgg a njëkk a wettilee mooy bi mu fi jógee mooy alxuraan sëñ bi fonkoon alxuraan taxoon na ba mu fu mu mën a nekk kuy jiite naafila weeru koor daana ko fa def bu dee ci njaareem xam ngeen ne ñaar amoon nañ ku daan jiite jigéen ñi mooy soxna yi ak ku daan jiite góor ñi ñenn ñi sax dañ daan wax ne bu dee soxna yi moom sëñ bi daana leen jiital boppam lu bare bari waaye wutal nag kuy mën di jiite jigéen ñi état bu Gabon da ngay xam ne nekk foo woon ak kenn kon moo ko daan jiital moo fa daan jullil boppam ndax sax amutoon ko jottalil wala ku nekk ci ginnaawam waaye état bu Mauritanie nga xam ne mbokk yaa nga fa nit ñaa nga fa taalibe yi jëloon na kenn ci ay taalibeem ñu ko doon wax Abdullah wuldu ay yi moom la daan jiitaloo naafila foofa ca Mauritanie mu fa daan jiite xam ngeen ne loolu njabootam gi roy nañ ko ci ginnaaw bi da ngeen gis alxasani yi mu baax moom wuldu alamin sëñ Bachir yóbbu woon na Kaolack mu fay jiite xamoon ngeen njaareem it mag ñi fa xamoon nañ ñu fa andi woon ñu fay jiite naafila kuñ daan wax jawaat kuñ daan wax sajaat kuñ daan wax kaneen ak kaneen ak kaneen ni mu amee woon ñu koy jiiteel naafila it ni la amee woon ñu ko daan jàngal alxuraan noonu rek njàng mu neex gisoon ngeen ca gànnaar kuñ daan wax Ahmad wuldu Ahmad Zeyn al Yadali bokk ci banu daymaan sëñ bi daana ko jàngaloo alxuraan baatam bu neex taxoon na ba sëñ bi tuddee woon ko ahmadul xaare mooy ahmad mi nga xamante ni moo mën a jàng loolu lépp rek liñ ciy déggee mooy sëñ bi fonk gum fonk alxuraan tax na ba mu wutoon ñu koy jàngal ni mu wute woon ñu koy bindal ni mu wute woon ñu koy jàng di ko mokkal noonu la wute woon it ñoo xamante ni noonu lay mel gis naa ay leetar yu bare bari sëñ bi di ci digal mag ñi façon bi ñu baaxoo jàngee alxuraan am na ci leetar bu yéemu ci maam Cheikh Ibrahima Fall la jëm day mel ne sëñ bi da ko fi ci digal façon njàngeenu alxuraan wu jafe nag ndax kaamil bi da nga koy séddale ñetti yoon ci bis ci maam ñetti xaaj nga koy xaaj bis bu njëkk bi nga yem ci inama sabilu bi ci topp nga ñëw ba ci ñaar fukki si bi ci des bi ci xaaj bu mujj bi nga jàng ci xaaj bu
mooy ñaar fukki isib yu mujj façon njàngin woo gis naa lettre boo xam ne bindum sëñ bi la defe naa maam Cheikh Ibrahima Fall du ma ne sax defe naa maam Cheikh Ibrahima Fall moom la ko doon digal ak di ko leeral loolu lépp loo ciy dégg rek sëñ bi fonk gu mu fonk alxuraan. niki noonu ba tey fonk alxuraan tax na ba mu liggéeyal ko façon liggéeyal boo xam ne amul fenn mooy lii ngeen tuddee ak tatris wala mooy xasaay yoo xam ne sëñ bi da koy way waaye day jël tënke ku ci ay alxuraan def na ci lu bëree bëri am na diiwaanam bu ñu wooyee diiwaanul quraaniya boo fa demoon ba mu jeex ay alxuraan rek la koy tënke mooy day jël benn ay alxuraan xarafu njëkk yi mu wax ci bayit léeg-léegi sax bayit yu bëri ba mu jeex ci misaal ma jox leen misaal muqaddimatul amdah moo gën a yéemu wa innaka la ala xuluqin azim ci alxuraan la bokk waaye day jël baat bu ci nekk léeg-léegi def ci sax loo xamante ni dina ëpp benn bayit boo xooloon wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin gi noonu la mel ay laay alxuraan rek la ko tënkee wa kaana haqqan boobu ma njëkk a wax moom la ko tënkee ak fastajaaba lahum rabbuhum ni ki noonu ba tey bu mu demee ba ci mujj gi falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun loolu lépp rek xam ngeen ne ci façon liggéeyal alxuraan la boo xamante ni Serigne Touba liggéeyal na ci alxuraan. niki noonu ba tey liggéeyal na alxuraan ci lu bëree bëri maa ngi ciy nettali lu yéemu mooy nit bindal na ko kaamilu alxuraan mu fayee ko bëgg koo jox alal kooko bañ na ko bëggul xaalis bi mu ne ko kon fayee naa la ko paasu àjjana alxuraan ji biyee àjjana la ci yow. kuñ daan wax Muhammad ibnu Ishaq Omar tudd naa ko léegi ak rakkam ñu daan wax Muxtaar bind nañ kaamil bu rafet andil ko ca gànnaar bañ ñëwee jox ko mu laaj leen xam naa mu bëgg leen a jox neexal ñu bañ ñu ne ko daal ñun dañ laa jaay kaamil bi mu ne leen baax na lu ngeen ko bëgg a jënde ñoom ñu ne cell mu ne leen kon jënde naa leen ko am ngeen caabi àjjanay firdaws ngir seen ñaari kaamil yi ngeen ma bindal way leen ko ay way jox leen ko ngir ñu denc ko mu nekk firnde ci ñoom ne leen qad ishtaraytu minkuma ma bi'tuma bi ma ladaykuma yakunu mu'tama qad ishtaraytuhu bi an takuna fi jannatil firdawsi xaalidina xam ngeen ne loolu kon dara gënu cee kawe ci alxuraan yéen a ngi fàttaliku it Mahmoud Fall alxuraan moomu ñëwoon ci sëñ bi ne ko mbokk yi ma am bokkut sag ci ñoom kenn ñàkk faa mokkal alxuraan damaa bëgg nag nga sol ma alxuraan ndax xam naa ne yor nga ko dañuy wax ne yoonu njëkk wi am na fu mu jaar ak moom ba mu tari ñaar fukki isib yu njëkk yi beneen bis bi am na faneen fu mu jaar ak moom ba mu tari ñaar fukki isib yi ci topp ba beneen bis bi ci la mokkale yeneen ñaar fukki isib yu mujj yi loolu lépp rek ci façon fonk gum fonk alxuraan. niki noonu ba tey keneen ci alxuraan ñëw na ci moom ne ko foofu ci gànnaar maan sax keneen ci alxuraan damaa bëgg alxuraan bu ma sañoon li nga may jox ci la alxuraan di bokk ak it li nga may jox it na doon lu ma mën a ñaan lu ma ñaan mu nangu mooy am ijaaba sëñ bi li mu ko njëkk a wax ne ko bu dee wàllu ñaan gi moom amul jafe-jafe ñaanal lu la soob ud'u ma shi'ta wa ana damintu laka al ijaaba ne ko bu dee alxuraan nag kaay toog am na nu mu ko solee alxuraan noo xam ne sëñ bi moo ko wax ci ay arabam yu neex yooyu a'taytuka lil qur'an ja'altuhu musaffiyan li hayatika mubqiyan laka li baqaa'ika ba'da mamaatika kullu harfin ya'ti ma'aka shafi'an yawmal qiyaama ba xissa bu gudd boobu jeex nga xam ne kon noonu la ko solee alxuraan jooju ne ko jox naa la alxuraan jàpp naa la jox naa la ngir alxuraan maa ngi lay leeral ne laaya jum mën a ñëw bu ëllëgee dana nekk ju lay sowe ne ko nag faye naa la ko ngir liggéey bi nga xam ne liggéeyal nga ma ko yow ak sa waajur yooyu loolu xam ngeen ne rek li muy tegtale mooy sëñ bi fonk goo xamante ni fonk na alxuraan loolu ay exemplaire yu ma doon joxe ngir nga xamante ni ngeen xamee ci ne sëñ bi fonk gi alxuraan nekkul loo xam ne lu mu bind rek la bàyyi fi waaye lu mu doon jëfe la façon ni ñu liggéeyal alxuraan bu ne liggéeyal ne ko noonu bind mokkal na ko tajwid na ko jàngal na ko ak njabootam jàngal na ko taalibeem yi ñu ko joxoon moo xam góor moo xam jigéen niki noonu ba tey bindulu na ko ci mbooloo mu ne ñu ko daan bindal ay téere alxuraan yu ne neexal na créé na ay groupe yoo xamante ne dañ koy wàcceel kaamil fu nekk ci jàkkaam yi loolu jàpp naa ne ba jumaay Tuubaa tey boo fa demoon am na fa jumaa yu baree bare ci jumaay yoon wi njaareem faneen doon naa leen tuddal ñi nga xam ne ñoo ko jiite li ci am solo li ci mat a taxaw seetlu mooy sëñ bi ñi doon jàngale alxuraan la gënoon a fonk boo xoolee groupe yooyu nga xam ne ñoo daan wàcce alxuraan ay bokkam rek ñoo ci jiitu da nga ci fekk sëñ Masamba boo demee ci kuréel yi nga xam ne fekke woon na ko moo xam njaareem la moo xam lu ko jiitu njaareem boo demoon ca gànnaar da nga fa fekk sëñ ñi ma tudd léegi sëñ Afe Ñang sëñ Mor Kuna Mbàkke sëñ Ibra Fari Mbàkke sëñ Malick Basin Si ak ñu mel noonu boo demoon ci Touba yi maanaam ci njaareem sax laay wax ndax xam naa Touba boobu jumaa ju na peegut da nga fa fekk ñëpp sëñ Modou Farmata ku nekk nga fay fekk maanaam ci mboole mag mu fa nekkoon sëñ Cheikh Seynabou day mel ne daal ñëpp a nga fa woon mooy kon day mel ne liggéeyu alxuraan bi nekkul loo xam ne bu leen jàpp ne dafa xooloon mag ñi nga xam ne seen kii bëreetut mu defloo leen ko waaye dafa mel ne ñi ko gënoon a jege ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci alxuraan ñoom ci liggéeyu alxuraan bi moo xam ci wàllu bind gi la moo xam ci wàllu jàng gi la moo xam ci wàllu defaraat geeg lépp loo xamante ni aju na ci alxuraan
tax na fonk gum fonk alxuraan tax na ba mu wax lu bare bari ci alxuraan ngir soññ ci nit ñi waaye nag ngir soññ ci ay taalibeem ngir soññ ci ñi nga xamante ni ñoom la ko yàlla booleel nga xam ne wax ju leer lay wax ab murid lay tudd ngir bañ rek bu ëllëgee wenn lay am kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri sikrin qad rusim mooy murid boo xamante ni yaakaar na ma na ngay jàng alxuraan ji nga xamante ni moom la yàlla wàcce kon nag murid yi dem leen jàngi alxuraan kullu waxaate dafa nen ba tey ci alxuraan kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri sikrin qad rusim bépp murid boo xam ne yaakaar na ma na nga dem jàngi alxuraan ji nga xamante ni mooy xayru zikr mooy téere bi nga xam ne moo gën waxaat ñu ne it ne bu leen ko bàyyi mukk bu leen jiital dara di ko teg ci kawam wala zimu tilawat alqurani fi leeli wan nahaari bil imkaani dee leen jàng alxuraan comme ni ngeen ko mëne moo xam guddi moo xam bëccëg dee leen ko jàng alxuraan waxaat ñu ne ñu it jàng alxuraan lum néew moo gën bàyyi ko adim tilawatan li zal kitaabi walaw salasatan min al ahzaabi dee leen jàng alxuraan doonte sax ñetti isib la kon alxuraan kenn du ko bàyyi bu ngeen ko seetloo wérdam wi nga xam ne moom la yor mooy wérdu murit wérdul maaxuus bokk na ci sart yi nit ki dafa war di jàng alxuraan donte sax isib la wala lu ko gën a néew loolu li ñu ciy déggee rek mooy alxuraan sëñ bi bàyyiloowu ko kenn bàyyiwut bëggut kenn di ko def yedd nañu ñun ñi nga xam ne ay jàngkati xam-xam lañ nga xam ne ay ñuy sàkku xam-xam lañ nga xam ne xëy na ñoraguñ lool daal ne ñu dee leen góorgóorlu di jàng alxuraan ne ñu dee leen góorgóorlu di jàng alxuraan bu leen ko tongu bu leen ko bàyyi surtout comme ni ko jàngkati xam-xam yi di defee xam nga kuy jàng xam-xam surtout bu demee ba njàng mi metti lool day dem ba daanaka dootu gis dara li mu gis rek mooy alxuraan xam du dars yi mi jàng mu ne nag kon dee leen ko jàng adim tilawatan li zal kitaabi walaw salasatan min al ahzaabi fi kulli yawmin duna hijranin kama talabatul ilmi lahu zawuntima mooy bu leen ko tongu bu leen ko bàyyi mukk comme ni nga xamante ni sàkkukati xam-xam yi noonu lañ baaxoo def mooy rek nga xam ne waaye ñoom sàkkat xam-xam yi boo gisee ñuy def loolu xam naa seenu ñàkk jot rek mooy li nga xam ne moo koy waral waxaat ñu lu bare bari ci njariñi alxuraan ngir bëgg ñu di ko jëfandikoo ak bëgg ñu cee xiirtal wax nañu ne ñu wa man araada al qurbal min mawaahu fal yaqra il quran la yansaahu képp koo xamante ni dem nga ba bëgg a jege sa borom yoon wi ci gën a gaaw mooy del jàng alxuraan bul ko bàyyi loolu xam ngeen ne kon tagg na ci alxuraan tagg na ko ci façon xasida yu nekk min alxaq jaa alxaqu lil xaq fi sahbi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min sahbi daanaka boo xooloon téere yi nga xam ne bind na ko taalif ko li ci gën a bari mooy alxuraan yi wax ñu it xeewal ak bénéfice mooy njariñ li nga xam ne dana ko amee ci alxuraan ngir lépp rek bëgg ñi gën ko fonk ribxu lazi yatluuka yaa quraanu ribxu fatan yaxbituhu l aqraanu man bika laaza xaafahu sheytaanu wa sarrahu l mawdi wal awtaanu mooy xeewal ak njariñ li nga xam ne ki lay jàng yow alxuraan de mooy xeewal mooy bénéfice bi nga xam ne moo gën a kawe képp ku taxoo alxuraan ñëpp da nga leen kawe sag morom sag maas da nga leen kawe kon loolu xam ngeen ne am na solo da ngeen ko fonk bu baax a baax waxaat nañu it ne ñu alxuraan de bénéfice su ki nga xam ne moo koy jàng moo gën a kawe ndax mooy li nga xamante nii rek moo koy yóbbu àjjana ji gën a kawe waaye sëriñ bi lu mu fonk alxuraan bëggu na it ñu koy defee niñ ko bëggee ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne farub bataalin wal quraan yàlla anu alxuraan def na ko jàng waaye nag dafa am ay charte dafa am ay teggin dafa am nañ ko war a jàngee alxuraan bul yor sa jukki foo jëm yóbbu ko fa toog ci jotaay bi bu ñuy waxtaanee garam place nga yor sa jukki nga xam ne da ngay jàpp ne occasion boo am sëgg di jàng loolu bokk ci teggin alxuraan bul doon bul da nga ko dafa ni mu lay jarale da lay jaral tuuti jël waxtu mooy na la jaral toog tuuti léeg-léegi teewlu bu baax a baax jublu xibla sart yëpp na daje ci yow bu dee da ngay yor kamil nga jàpp toog teewlu jàng lu mu néew loolu mooy li nga xamante ni moo gën loolu dee leen ko bàyyi xel bu baax a baax xam ngeen ne sëñ bi de daana jàng alxuraan bu baax bu métti bett sëñ Tuubaa ñenn ñi ko xam sax jàpp nañ ne daaw tàggoog wàcceb kaamil bis bu yàlla sàkk waaye xam ngeen ne de néew na sax ku la wax ne fekk nga sëñ bi muy jàng alxuraan gis nga ko lay mel noonu loolu nag nañ ko ci roy bu baax a baax waaye ni ñuy jàngee xaw naa doy waar léeg-léeg dañ koy bokk daanaka rek koo gis ko ne jotaay ba mu gën a xumb fa la yore jukkeem moom occasion bu mu am rek ci la koy jàngee dëgg la nag ala kulli xaal dañuy wax ne shay'un xayrun min la shay'a lu mel gën bàyyi ko waaye alxuraan li gën ku koy jàng nga di ko jàngee ni nga xam ne moom lañ ko baaxoo jàngee wax naa leen léegi li nga xam ne sëñ Tuubaa wax na ko wa ayatun waaxidatun tudubbirat fiha tafuuxu xatmatan minhu xalat mooy benn laaya boo xamante ni jàng nga ko rek ca settantal ko moo gën xat mu alxuraan boo xamante ni settantaloo ko kon nag nañ koy jàng ni nga xamante ni noonu lañ ko baaxoo jàngee alxuraan sëñ bi moom la yëkkati woon moom la tegoon ci kaw lépp jiitalu tan dara bàyyi ko ci xam naa loolu dafa mel ne da ciy doon tekki cax yoo xamante ni am na léegi lool da nga gis ku yëkkati laneen fonk ko lool daanaka ba jël
jël ko teg ko ci kaw alxuraan sëñ bi nag tontu woon na ñooñu nee na loolu desu ko def wax nañu ko fu nekk nee na am na ñoo xam ne moo xam ay murid lañ wala ci yeneen tariixa lañ bokk nee na nekk ci tasawuf ak fonku tasawuf taxoon na bañ dem ba ne li nga xam ne moom lañ yor moo gën a kawe alxuraan daan na ñooñu seen dalil yooyu nga xam ne def nañ ko ay neen la ay caaxaan la nee na iblis rek mooy ki nga xamante ni mooy ki nga xam ne moo leen war kon na nga sori ñooña na nga daw iblis daan ne li waral loolu ndax ngeen xam ne alxuraan mooy matière bi nga xam ne bépp xam-xam bu am njariñ ci lañ ko jëlee kon nag ci àdduna ak ci alaaxira loolu nañ ci jëlee leçon bu baax a baax ñun murid yi mooy lu ñu fonk ci lu ñuy jàng nañ ci jiital alxuraan rek ca xam ne sëñ Tuubaa alxuraan la jiitaloon gis ngeen li mu waxoon ne moom yàlla dafa mujj moomale ko alxuraan ba sax aw wirdoom lépp alxuraan la kitaabuhul azizu saara wirdaali wa kon nañ ko roy ci loolu dane sëñ bi dane am na nit ñoo xam ne nit mu tasawifun lañ loolu bu ko waxee kon murit ak kurul murit a ci yem nee na àgg nañ ci ne jàpp ne yor nañ lu gën alxuraan ñooñu nag seen wax joojee du dëgg ay caaxaan la ndax nee na alxuraan moo gën lu mu mën a doon fonk alxuraan tax na ba mu diggee ci lu baree bari wax nañu ne ñu gone buy jàng alxuraan bis biñ ko dalalee yàlla dana ko bindal li ñuy wax baraatul min naar mooy dana mucc ci sawara ka koy jàngal alxuraan dana mucc ci sawara ñaari waajuram dana mucc ci sawara loolu lépp soññi ci alxuraan ak fonk loo ñu ko rek la jublu waxay suma yu basmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallima baraatul min naarihi fal tax na ma kon dee leen fonk di jàngalloo seen doomi alxuraan comme ni nga xam ne moom la ñu ko sëñ bi digle ca di ci roy sëñ Tuubaa won nañu ne alxuraan dëgg la mokkal ko fardu kifaaya la waaye nag fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñuy defee mu wàcc ñi ci des waaye nag nañ fexe ba bokk kon ci ñenn ñi nga xam ne ñoo koy mokkal bàyyi ñi ci des wan nañu ne ñi ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko xayrukum man allama alqur'ana wa allamahu sëñ bi wayaat loolu wa afdalu nnaasi allazi taallama qur'ana li rabbihi fatan wa allima mooy ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne jàngoon na alxuraan yi yàlla ji ba noppi di ko jàngale maa ngi koy tëje rek ndénkaane bu am solo boo xam ne sëñ bi moo ko wax naa ne cax la boo xam ne ñun ñoo ko war a jariñoo ci jamono jiñ toll mooy ñi nga xam ne seenu réer wala seenu xër léegi tax na ba dañuy bëgg a jël dara teg ko ci kaw alxuraan booba sëñ bi leetar la bu mu bind boo demee mi ngi ci maj moo am bi da doon leeral façon bind yi mu bind ne bind yi ma bind ci géej gi am na ci yoo xam ne xam naa dafa junju ne yëfu digganteem ak borom la moo tax sànk na ko gas na ko suul kenn gisu ko ne am na ci bind yeneen yoo xamante ni dane yàlla nanguwu ko moo tax it fexe na kenn gisu ko daal ne waaye nag li ma bind li tàmbalee ama shahid naa karaman boo ko xoolee du sori 1900 mooy jamono yi mu nekk gànnaar rek 1903 daan ne ba léegi si mbind la boo xam ne yàlla nangu na ko daan ne lu dul alxuraan doo xadis mbind moomu moo la gën fuuf loolu la sëriñ bi wax ndax nee na yàlla def na ci barke def na ci xéewal def na ci ngëneel yoo xamante ni defu ko ci leneen loolu nag liñ ciy déggee mooy sëñ bi jublu nañoo wan alxuraan dayo bi mu am waaye nag bëgg na it fonk la ñu alxuraan ngir ñu mën ko fonk mën ko jàpp bu baax a baax maa ngi sant bu baax ñëpp wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin maa ngi yeesalaat rek li ma waxoon ci tàmbali ba mooy nañu fàttaliku sunu wëlër wi nga xam ne moo dëkkoon ci dëkk bi ca dundaloon ko bu baax a baax muy sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Modou Fati Xari buñ ko fàttalikoo nag fàttaliku nañ waajuram sëñ Modou Fati Xari waaye fàttaliku nañ ki nga xam ne lépp it bu ginnaaw yàlla moom la muy sëriñ Massamba Mbacke waaye fàttaliku nañ it ki nga xamante ni mooy sëriñ Touba Xaadimu Rasul mi nga xam ne moom moo jaboote woon ñoom ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin maa ngi yeesalaat bu baax sama collègue ak waa académie Daarul Karim bii bu baax a baax sama njaboot nekk ci samay rak samay doom te di leen ñaanal fu ñu bëgg a àgg rek yàlla nañ fa àgg jàpp naa ne kum mën a doon war ngaa sonn ci xam-xam ci jàng ak di jàngale waaye ku bokk sëñ Massamba moom am nga ci responsabilité moom dëgg-dëgg boo fonkee la lu lool rek waris na la koo laaj sëñ Massamba rakki sëñ Touba la ci dëgg la sëñ bi sax doomam la dañ koy jàppee ndax day mel ne moom da ko féete woon doom la ko jàppee tax na ba buy fi mu jaarale doomam yi rek fa la leen jaarale boo ko xoolee sax ñi jàngal ay doomam ñoo ko jàngal dafa seeyoon rek ci biir sëñ Touba sunu mag ñi dañ daan wax ne sëñ Massamba seey gum seey sëñ Touba tax na ba këram ci biir Touba la am kër maanaam këram ba léegi si pencum sëñ Massamba ma ngi biir Touba loolu dafa seey ci moom rek dafa mel ne kenn ku bokk ci doomam waaye sëñ Touba boo ko xoolee ci foofu rek la ko féetale woon mooy jàngale ci alxuraan ci xasaay di ci mbind yi loolu rek la woon kon nag jàpp naa ne koo xam ne bokk nga ci moom bokk nga ci njabootam moom am nga responsabilité ci loolu responsabilité bi mooy fexe nag ba sëñ Massamba ni mu doye woon sëñ Touba ba mu di ko bindloo di ko yaxaan xam nga sëñ bi da daan bind taswit bu bindee mbindum cosaan ni jox ko mel ne sëñ Massamba moo ko bindalaat na mu ko doye woon ba nga xam ne mën na ko bindalaat mbind moo xam ne bu noppee rek day xam ne mel na ni mu war a mel loolu jàpp naa ne war nañoo góorgóorlu ñun ñëpp ñi nga xam ne bokk nañ ci moom
ba man loolu mooy liggéeyal alxuraan bu baax a baax liggéeyal téere alxuraan bi di ko jàng di ko jàngale di liggéeyal xasaayid yi di liggéeyal mbindi sëñ Tuubaa yi nga xam ne moo jëm ci wàll googu bu baax a baax ku ne la war waaye nag dëgg fii moom fi la gën a waree moo tax jotaay bii nga xam ne am na solo lool wax dëgg yàlla xol sedd na ci waaye barakallah fu ne daal la war a ami waaye fii moom jaadu na fi lool ndax dëgg ki nga xam ne moo doonoon borom béréb bi yi nga xam ne mooy borom jotaay bi di sëñ Massamba ci loolu donc nag ci la nekkoon wax dëgg yàlla muy li nga xam ne moo gënaloon sëñ Touba muy jàngale muy yar liggéeyal sëñ Touba ci li mu gënoon a fonk muy téeréem bi liggéeyal li sëñ Touba gënoon a fonk muy xam-xam li sëñ Touba gënoon a fonk muy xasaayid yi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala